comme premier ministre tey rek ci actualité yaa ngi dégg E-Média ñuy tudd Mamadou Ibra Kane tudd Alassane Samba Diop ci 4 milliards yoo xam ni kenn ci seen ay bailleur mi ngi leen koy topp Maïmouna Ndour Faye tey yaa ngi dégg ci wàllu télévision bi nga xam ni yor na ko jafe-jafe yoo xam ni am na ko ci tey rek yaa ngi dégg compte yoo xam ni tëj nañ ko ci muy ay compte Walfadjri jafe-jafe yooyu la groupe Futurs Médias di dund ak yeneen groupe de presse c'est-à-dire coïncidence la ak régime bi wala lan nga jàpp ni moo waral loolu yëpp sulee kondo d'abord du coïncidence tombé waral ay gaaf te lu ay di njàmbat du coïncidence mais nag Pape maison de presse dafa war a fay impôt dafa war a fay impôt faut dire la vérité Diomaye wax na dëgg c'est pas parce que média nga di liggéey ci xaalis te doo fay impôt da nga war a fay impôt loolu lañ ci d'accord loolu mooy lu njëkk li bi ci topp mooy journaliste justiciable mooy mën a Ndour Faye bu amee kenn koo xam ne jàpp na ni moom teleem wala dara sañ na ko yóbbu ci yoon l'essentiel journaliste yi bu ñu ëpp ay àq ki yelleef waaye bu kenn aussi yàq seen àq ki yelleef c'est important l'essentiel nañ leen juger en équité maanaam nañ leen àtte ci yoon ci dëgg ki nga xam ne mooy Ablaye Sylla jàpp ni Mamadou Ibra Kane ak Alassane Samba Diop dafa investir ak ñoom tudd na ci ñoom ñëpp dafa investir ñu jël xaalisam bu fekkee ni jiiñ na leen ko nañ dem ba fa mbaxane doon benn et puis ñu juger leen en droit loolu man awma ci problème c'est-à-dire l'essentiel mooy journaliste yi waruñoo ëpp àq ak yelleef waaye waruñoo gën a yées àq ak yelleef benn citoyen nañ leen àtte ci dëgg ak ci droit bu ñu amee dëgg ñu jox leen ko su ñu amee safaan ñu jox leen ko man noonu laa gis affaire bi maintenant ndeysaan histoire de l'islam rek leen na lu bëree bëri ndeysaan Ousmane bi mu ñëwee dafa indi li ñuy woowee impôt dégressif maanaam ku ne ñu lay jox impôt en fonction li nga àttan xam nga Pape kuy jaay ciment ak kuy jaay presse duñu benn donc boo taxé kiy jaay presse comme ni nga taxé kiy jaay ciment yaa ngi indi problème Birane Ndour mi ngi ko doon expliquer bon moom du niti média li mu ko expliquer c'était difficile à comprendre parce que ndeysaan da ngay xam ni affaire bi ki yoon na ko mais li mu wax dëgg la kiy jaay ciment marge yi muy def ak kiy jaay presse du benn donc kiy jaay presse da ngay il faut boo koy teg impôt nga tenir compte ci capacité yi mu am deuxièmement mais ku ne da nga koy wax en fonction de ses capacités contributives loolu mooy lan nit ki mën naa bañ a fay tey mën a bañ a fay tey te mën a fay suba mais doo ñëw ne ko lépp ngay fay tey wala nga ñëw ATD ko jël li moomoon yépp bref Ousmane Sonko nee na yonte Yàlla Muhammad mooy référence am problème bi bu amoon yonent bi dina doxal yoon de certes mais dina ko booleeg li nga xam ne nii moom la nit ñi àttan parce que yàlla ci boppam sax tegul nit ñi li ñu àttan tegul nit ñi lu ñu àttanul donc je pense que il faut ñu discuter xam nga la permettre nit ñi ñu ñëw en fonction seeni contraintes ñu ni nii ak nii ne laa mën a faye su ko defee parce que nag aussi presse mënta ñàkk cim réew tey ku yaakaar ni boo jëlee nguur gi boo yàqee presse bi da ngay am jàmm déedéet presse bi moo tax au fait nit ñi am jàmm gis nga nit ñi bu ñu mënatula wax li ñu bëgg a wax léegi ñu génn xeex presse dafa am solo exutoire la ci réew presse dafay permettre ku mer ñëw wax sa mer mu génn ci yow. Babacar Justin Ndiaye toog na fi ne ma gilet pare-balle la mais dafa am solo non c'est la réalité loolu la presse di jouer ñu ba dañu yaakaar dafay yàq ñu ba dañu yaakaar dafay yàq fekk presse dafay defar parce que des fois wax bu amul parce que ñett rek moo mën a am nit ñi wax démocratie ñetti ar moom wax la parole l'écrit et l'image wax wala bind wala ñu dessiner loolu bu ko nit ñi defu
dañu jël ay fetal. d'accord te jël ay fetal baaxul. donc li am solo mooy nañu xool encore une fois je ne suis pas en train de dire que presse waruñu fay impôt parce que loolu aussi c'est du n'importe quoi gars yi dañoo war a fay impôt mais nañ leen teg impôt bu méngoo ak li ñuy liggéey lu ku ne xam na ni presse amul xaalis ba pare nañ leen fay loo impôt boo xam ne ci waaw man loolu mooy d'accord alors Cheikh léegi nag Seydina Aboubacar daf ni ñi mu jiite woon su ngeen ma gisee may def lu jaaduwul wax leen ma ko su ngeen ma gisee ma wàcc yoon wax leen ma ko comme yonent Yàlla Mohamed mooy référence Ousmane Sonko Seydina Aboubacar mi nga xam ne nii yonent bi moo ko formé façonné ko defar ko ci loxo nee na nit ñi buñ gisul mu ju jaaduwul ñu wax ko ko moom it na nangu doxalinam nit ñi buñ ci gisee lu jaaduwul ñu wax ko ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy référence Ousmane Sonko appal li jóge ci yàlla leen lépp da koy teg ci table yi ku d'accord mun la d'accord pourquoi nga d'accord ku contre mun la pourquoi nga contre li tax décision mi grave li tax mu il a réussi partout mooy da doon déglu nii di jël xelu nit ñi dégg nga wax bi maanaam lu jógewul ci yàlla yàlla sant ko ko jaarale ko ci Jibril yonent bi danaan ku nekk na indi xalaatam. ok bu ko defee muy jël xalaat bi ci gën a rafet. d'accord te ñii fi nekk tey ci nguur gi dañoo soxla loolu. xam nga tax ñu soxla ko amuñu expérience yorum réew xam nga koo xam ne nii dans ta carrière mosoo nekk sax chef de service mosoo nekk sax chef de section xëy sa ba ñu jox la am réew da ngay soxla xalaat ak xelu nit ñi nga xam dañoo am xam-xam wala seen xel day xel wala muy xeltu. te loolu da cee bari ci presse bi. ñoo xam ni li ñuy wax ku ko déglu ñaari ña ngi ci. ok alors Cheikh da ngay waxoon que APR dinañ soxorante ba ñàkk nguur gi. nga waxoon ni yëf yi bu jeexee jeex na. am na ñu koy ironiser sax bu jeexee.